Cheikh bi ci li wota neena mom dafa nek ci benn keur di jangal wa keur ga alquran mom nak ci daara la nekkon dafa tam di yew 4h du matin di jang alquran ba julli jot mu dem julli ci jakka ja neena fini buy jang buy nafar munt sax jang ndank ndax tam gi mu ko tam te legi wa keur ga ndax bu day fekk duñ yew bala ñoy yew ñom presque sax jakki ju julli ba pare muni ndax nonu muy jangé alquran ci kër gi te ñom yew wogunu digënté 4h du matin jëm fajar ni muy def ak ban xalaat nga ko ci jox benen bi ci def neena day bëgg dem julli ci fajar te day fekk mom dañuy tej buntu yi day ragal su tijé buntu yi dem lanen xew ci ginnaw sa ci jaar fa wala yi demé nonu ci kër jambour te ñom duñ juk loolu mom bu julligé ba ñew muni xalaat bob tamit mbir mom tamit loko ci xalaat alhamdullilah ko ki di jangale alquran te dekk ak ay nit yo xamné daf leen di jangal wala muy jangal seenum jabot lim wara jëkke yit moy dafa ñew fofu ngir gindi leen ngir fexé gor gorlu bañu teggu ci siratul mustaqim su fekké ne dafa ñew ta fekk ñoom baaxo wuñ di téla yow di julli ci waxtu wa na jima gor gorlu ba fexé loolu soppiku bum xol rek lu jëm ci mbirum bopam faté mbokk julli sam na leen laye be ci waxtaan yëgal leen ni julit yu baaxé day dañuy yow lu jitu ñu nodd fajar mëna julli ay rakka ñu nodd fajar ñu doora dem ci jakka ja julli seen farata su fekke loolu mënatuñ ko it nak fajar moom bu joté bañ xass ne as-salatu khairun min an-nawm su boba nelaw moom jaadootul ci ab jullit boo xam ne dégg na ko kon nag man danaa jéema góor góorlu ba saa bu ma déggee as-salatu khairun min an-nawm danaa fëgg seen i bunt yee leen su fekkee ne lenqent naa ñoom ba am ca ñoom loola loola tawfiq la te loola waru garam la ginnaaw dafa ñëw di fa jàngale si alquran loolee su ko defee it jaanam dana wàcc su demee ñoom nag ba mu yàgg ñu gantu loola won ne ko soxlaatuñ nga dinu fëgg képp waxtu fajar bi ndax nun adduna danoo gënal alaxira salaatu xëyru mena nawmi jooje yi ñuy wax nun nelaw moonu gënal julli su fekkee situation booba lu mel noonu la ñuy dund bum naagu nag ci ñoom na continue ñoom rek di leen laaye biir waaye nag loolu yi mu wax ne buñ tëjee bunt bi du mën a julli ji sa jàkka ja ndax day ragal ab kuluubu wuutu ko fa wala yu nuroog yooya na jiima góorgóorlu ba am caabi kër gi donte da leen ko yalwaan bañ jox ko ca jenn caabi ñoom ñu yor ja ca des su ko defee su génnee daal di tëjaat kër gi def caabeem ci poosam su jullee ba noppi del si ubbiwaat dugg tëjaat jàmmane bee yi na jéema xariñ daal ci ak lenqenteem ak nu muy jëflentee ñooñ yi ba mën deena teg ci siraatul mustaqim ba noppi mën a sàmm diineem waaye bu mu def boppam rek mu nekk problème am ginnaaw dafa dikk ngir jàngale si alquran na yittewoo boppam ak diineem waaye na leen yittewoo nag ñoom itam su fekkee lott na nag ci yooyu yépp mayuñu ko dégg lenn ca lam leen di jiima soññi ci wàllu julli mayuñu ko it ak yombal ba mu mën di dem di julli ci ñoom kon sooy boobu mu tàmbalee def natt ay wàttoom xool googu yi kër nan la fay jógee maa ngi fàttaliku imam bu mag ñi koy wax alxasan ibnu sabah ab jaam boo xam ne da koo amoon muy jigéen kër al imam xasan ibnu sabah musuñoo nodd nodd gu jëkk te fekkul ñoom ñëpp ñu yeewu ba jàpp ba nekk ci seeni rakka di ko julli ak di jàng seen aaye alquran ak nekk ci jaamu yàlla salaw bu ñu nodd fajar day fekk ñoom jekk nañ bu yàgg wala mu fekk leen ci jàkka ja jubeer boobu yi yàlla dogal mu jaay ko aw nit kër googee ba mu fa demee di leen yee waxtu woo xam ne wu teel la bu fëggee ñu ne ko dañoo nodd salaato mu ne leen déedéet lii de mooy waxtu jàmbaar yi góori yàlla yi waxtu yi lañ daan jóg di ko def ba amu ci benn résultat
té ñoña néna ñom suñ noddé salatu lañuy jup néna bi lool lepp teul nak mu del ci waat fam jëgë won ci al imam hasan ibn sabah nak man kat da nga ma jaayoon waye soy bo nga xacc ndax da nga ma yobbu ci nit ño xamné baaxuñu lutax baaxuñu mu ne ko ñom duñ jox seen lal ye luddul suñ noddé salatu xel néna mom kon xolal situation bobé ak situation bi ki di wax kon dal jaaduna julit yi gor gorlu gëna fëddeli waat laxasaayi gëna delu waat ci jaamu yalla rawati na nak julli ak lu aaji ci mom wallahu ta'ala a'lam.